لم يزل نوره بعين الإله انتقال في كون باب الجبال كل التي أمام تكلكو ما بشر إبراهيم يتبع borom xam-xam bu rafet ba ñëpp nangul ko ne kii moo dàq tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fa min nuuri jox leen ko fa min nuuri kullu badarin alaaji fa min nuuri alaaji fa min nuuri kullu badarin yabdu min nuuri kullu badarin yabdu asa'udali min nuuri kullu badarin yabdu لولا ما كان كون استعان خلفان مقاتل وهاخر في قلقه الجدال وإن فآخر باشا سبحان لجمه القلال فالنار سكوتاه ولا خدر خليفان فواحد لا حاقر من كان في سبقال فأصبح الحق يالي وسر قطعة نهال والله عزل نورا عليه تاتي اللالي ليلة كده في الوقت kon ndekete leer ak jantul mi leer fu mbooloo alxaaji Muhammadul Xalifa na ma bàyyi ko ca leer ak yonent bi leer ak jantul mi leer fu mbooloo ñu ne ma nga bawoo ca leer ak yonent bi ñu ne waaw kawn bi li fi nekk fu mbooloo alxaaji Muhammadul Xalifa ne ma nga bawoo ca leer yonent bi ndax lawlaahu maa kaana kawnu iz kaana aynal kamaali bu tootal ak Muhammad kawnu du am bu kawnu amul yéen du ngeen am li ñu dëkkee kawnu du ngeen am hatta nag ngeen rey di ko reeree tey du am hatta ganaar yi du am su jugee ci leer ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon Muhammad dañu baaxee ganaar yi tey baaxee ñu nag yi tey baaxee ñu lépp ñu nekk moom moo tax loolu ala ko ko gën a def kon kii mooy xeeru moom maa ngi wàcc waay masala ba jugee ci loolu Xaadimu Mustafa ñëw wàññi ca leer ga loolu asimun qad yara في قصور قيصر من كان في أم القرى مكة تقر بغض لنا لون عظيم قد يرى نور عظيم قد يرى في قصور قيصر من كان به أم القرى مكة تقر Vous êtes en direct ci Zitro Production Festival Gën Ji Mindeef Ñapp Balla